xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Daouda Mine di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne coowu Kocc bi coow lu muy bëri ci jëmmam boo moytut buñ koy àtte ci réewu Sénégal ak daan bu tuuti la ñuy jël daal di koy teg ci jëmmam. si li ni mel kii di Daouda Mine ne kii di Kocc Barma ginnaaw bañ ko tegee loxo chef d'accusation yi nga xam ne moom lañ daal di teg ci ndoddam moom mooy association de malfaiteurs, diffusion d'images à caractère pédopornographique ak blanchissement de capitaux. nee nag si li ni mel bu fekkoon ne Kocc Barma ci réew yu mel ni que États-Unis lañ ko ci daal di toppee ne kon kookee boo moytuwut lu des ci ngiru dundam dañ ko koy tëj ci kaso bi. ndax ne ca réewu Amérique ñoom système addition des peines la ñuy daal di amal maanaam bu fekkoon ne foofu Kocc Barma dañ ko faa tegoon loxo ci chef d'accusation yuñ ko toppee yépp bu ci nekk dañuy jël daan bu méngoog chef d'accusation bi daal di koy teg ci ndoddu Kocc Barma ba noppi daal di additionné lépp. mais maanaam kon dañuy jël association de malfaiteurs ne par exemple 10 ans la daal di koy teg ci ndoddu Kocc Barma jëlaat blanchissement de capitaux ne par exemple 20 ans la daal di koy teg ci ndoddu Kocc Barma ba chef d'accusation yëpp yi nga xam ne moom lañ ko toppee daal di jeex. waaye nag ne bu fekkee ci réewu Sénégal beneen système moo fi daal di nekk ne ci chef d'accusation yi nga xam ne moom la ñuy daal di toppee kookee di Kocc Barma ne dañuy daal di jël bu ëpp daan si ñoom ñu jël boobee kese daal di koy teg ci jëmm kookee di Kocc Barma maanaam kii di Kocc Barma liñ dippee association de malfaiteurs kenn du ko ci topp ndax ne loolee 5 ans rek lay war a nekk ci réewu Sénégal bu bëree ba bëri waaye ne liñ dippee blanchissement de capitaux loolee mën naa dem ba 10 ans te ne bu ñuy jël dañuy daal di tànn ci peine yëpp yi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndoddu Kocc Barma bu ci gën a rëy ñu daal di jël boobu kese daal di koy teg ci ndoddu Kocc Barma. donc ne kii di Kocc Barma li coow li di bëri jëmale ko ci liñ ko daal di teg loxo boo moytuwut ay 10 ans wala 15 ans rek lañ ko nama daal di tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal te ne bu nekkoon États-Unis lu leer ba am moom mooy que ne kii di Kocc Barma lu des ci ngiru dundam ci kaso bi la koy daal di passé ndax lu mu dee dinañ daal di jël lu tolloo 40 ans wala 45 ans daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.